ni mbër abandonné woon na ci waaw mais mu xam ni tey jii du bis bi mu doon daanu mu def ci jaloore ma xool Tapha Tine xeex na waaye lutte pure la daana Yékini junior mu di ñaari combat yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp wane nañ ci fulla te ñu ngi war a bëree le 12 novembre mu di combat boo xamante ni nii li nga ci wax keroog rek combat amateur la waaye ci Bada John laay jëkkee am ngeen combat non am nañu combat yàgg nañu am combat de yaakaar naa waaw te mbër mi nuy bëreet am na lu ñu xam ci moom parce que yaakaar naa moom bi muy bëre mbapat ba li mu bëre arène yëpp sunu kanam la adversaire u Mbaye Diouf la woon waaw adversaire u Mbaye Diouf bëre naag mbapat moom lu bëri bëreek moom arène bëre naag Zallo bëre na yeneen combat it ñu gis ko mën na bëre ndaanaan la ñun itam xam nañu loolu te xam nañu combat bi lu mënu jaral te xam nañu li ñu liggéey xam nañu fi mu toll xam nañu fi ñu toll moom ñun loolu tax combat bi ñun li ñu ñaan rek ak ja ak jam bawol bawol yëpp képp ku di bawol bawol képp ku di askanu séeréer nga jàpp ci combat bi ñëw supporter si jàppale Tapha Tine ñu daan waa ji jàll ci ñeneen ñi lijjanti leen waaw léegi Bada Dione dañuy seq mu ay question tuuti ndax duñ ko bàyyi nag mu nekk fii di ñu jàpp yi mu jàpp Bada Dione ñi ëpp ci làmb dañuy dégg yenn amateuru làmb yu bari ñu ne Tapha Tine nii muy harcelé mbëri ci biir géew bu ko defee Eumeu Sène dina juyaloog moom te bu juyaloog moom mooy làmb ji jeex na loolu noo ko jàngatee waaw ñoom seen xalaat lañ wax xam nga ñoom Eumeu Sène lañu xam Tapha Tine yàlla daa dogal mbër mu nebbu la nanu ko jox bëre bi ak juuyaloo beeg yépp yaakaar naa bëggoon naa juuyaloo ci benn combat gis nga la ko ca fekke juuyaloo am na de mën nga ko réussir mën nga ko bañ a réussir heureusement seen song sa tànk ñun lan moo tax war ñoo mën a song tànk Eumeu Sène ndaama bu ko njool songee lam ci jeex ni wala ñun dañoo toog rek ngir di xaar Eumeu Sène pour que mu war a bëri ñun ñu nekk fa di def lan mais pourquoi ñu bëri dañ leen a sóor ci xeex bi sóor ko ci bëri waaw parce que ñoom Eumeu Sène ñu ci bëri Eumeu Sène la ñu xam bërëm xam nga yàlla day dogal ay mbër yooyu dañuy nëbbu loolu day nekk saas mais Tapha Tine yaakaar naa yàggul a xeex de ankay Tapha Tine bëre na ba gars yi xam ne droite la am amut gauche te dafa ñeme te day gëm ne moo la man liggéeyal condition bu bëree bëri di door saak lu bëri ba noppi liggéey ci boxe Tapha def ko 1 an ba mu dikkee jël combat ba ñu demee ba ne combat bi suba la barke alxuraan ak sama bakkan doom mu woo ma ñëw sama kër ma génne 100 000 may ko mu ne ma lii andiwut ma fi bi ñu nee suba lay bëre li may bëre laa lay laaj ma ne ko combat bi gisuma nga bëre mu ne ma kon nu may daane ma ne ko parce que waa ji day ñëw te benn droite la yor te da koy xal da koy waajaat ko yow saa yu waajee ba foog ne jékk la rek dóor ko góos gen boo génnee saa yu waajaatee nga dóor góos léeg-léeg nga dajeek moom kor ko xeex ak moom gen yor nga condition bu doy mën nga koo dóor ba nu nangu ko bés boo fa nekkee di ngaddanteeg moom boo mën ngaa jël ku wendee lu mu laxasu la boo ko doon dóor fekk teddut bu terteri woon ba bëgg a tedd sax bu ko jigéeram mën nga koo dóor ba mu jaaxaat parce que toujours day ñëw te benn loxo rek la mën a xeexa amul gauche te yow am nga gauche droite yaa ko sut loxo saa yu déparé dañ koy stoppé gauche bu déparé nga dajeek moom ak droite bara dañ koy dóor ba nu nangu ko waaye kii bu la daanee mooy ñàkk nga sa làmb ci sa àddunaay làmb parce que ba su ngaa de laa daan nit ñi minimiser la bii combat waroo ko ñàkk Tapha ci combat boobu la commencé ma sa xeex. kon Bada kon consigne boobu kon yow yaa ko jox Tapha Tine ci combat boobu dama ko ne bés boo bëreek moom. bu la neexee nga laaj ko. boo jàppanteek moom man pare naa ci say mbir parce que bii combat xare la parce que kii ni mu wute combat bi maanaam dangaa war a xaru ci kawam complètement fu mu teg combat bi teg ko fu ko
sa condition physique daa war a génn li nga mën ci feek trefut ba des tuuti bu ko laal. mais du combat boobu rek la jàpp mbër. dóor ko ba ñu nangu ko ci ay loxoom. te mënu ko daan contre Bombardier mais dégg lu ma wax la de. contre combat boobu. da ngay xam ne Tafa mos da jeexal taa de. mos da miita ak mber. kon mënoo ne mënoo koo daan mber balaa nga ne mënu ko daan da ngeen a dem ba miita ba nu defal leen prolongation mais yow dem nga ba bekaayin ñi ñoo doon naan loolu daanut Elton. dem ba mu yàgg ñu naan nangu leen ko. bu nu ko nangu doon mu daanu. ku mu ci daan rek première mi-temps la. xam nga ñàkk a mën a daan mber. ñàkk a mën a daan mber mën ngeen bëre ba temps bi jeex. ñu ñëwaat ci combat wu. Eumeu Sène waaw. parce que man dama la suivre ci benn vidéo. daa mel ni dañ lay yeddaat sax. parce que ba ngay wax ni Eumeu Sène da nga ko méngaleeg benn produit bu périmé ci boutique. waaw looloo am. maintenant loolu ak un champion bu mel ni Eumeu Sène Eumeu Sène nekk na un lutteur très mobile. waaw oui ma wax la. xaaral dañuy waxtaan. très mobile ma dagg la foofu rek. allez-y. moo gën a nekk Tafa Gueye champion. Tafa Gueye waaw. non Tafa Gueye non. déedéet. Tafa Gueye bi muy dajeek Bombardier lu am. mais amul dóor ak bi muy dajeek Tyson. non Yékini sax fekk na mu sori ak bi muy dajeek Tyson. waaw ñaari yoon la taseeg Tyson. bu njëkk bi laa wax. bu njëkk bi waaw. waaw bu njëkk bi am na bëre. Cheikh Mbaba mënoon naa bëre. bi mu dajeek Tyson nu mu demee. man foofu rek laa ko teg dama la woon ne Eumeu Sène moom ak Tapha Tine rek. Tapha Tine bu tolloo fi mu toll cër ci digg dooleem. Eumeu Sène dem ba ñu yokkal ko. ci temps bi mu taxaw ñu naa bëre baag bu ko defee nii ak bu ko defee nii Tapha bu demee bay toog di xalaat. naa mënul daan Eumeu Sène bu yeboo toog yi. mu temee bay. ba Tyson bi muy dajeek manga nu raw nii la nu ko gonflee te mu jut palaake mu ne ngalañ moo fa am man duma ànd ak mbër mukk mu entraîné bari doole ma koy gëm a diloo boppam man Tafa duma ko gëmloo ne dangaa war a bàyyi Eumeu Sène muy bëre ngay xeex wala dee ko teeru di ko xaar Tafa mën na bëre mën na xeex combat bi daa doon combat boo xamante mais Tafa n'est pas aussi mobile mobilité Tafa lépp la def ku nekk na ngay bëre Mor Fadam mobile doon teeg ba mu dajeek Tafa Gueye kërti dóor fagi ku dik dugg ñu mbankaan ko bés lamb doole Tafa mën na bëre am na doole xam na bëre pare na combat bi lépp loo xalaatoon ne des na liggéey nañu ci kon du ci xeex bi dong lañ ko war a combat bi dañuy làmb dañuy bëre dañuy xeex dañuy galaaju ba ne ñàbb dañoo bëre si da ngeen di bëri si. What you will overcome. The only way you can fail is if you quit. Never quit. Keep pushing. You will get there in the end. duñu ko pare ñun xam na no Eumeu Sène ku ànd ak Mansour Diop ñii ak ñoom dégol ñooñu ñii ay champion lamb lañu waaye yow Tafa da ngeen di xam ne ñi ko wérit ay buuf la tegi lamb ngi ci de. parce que Cheikh Mbaba ngi fi. Saala ngi fi Jib Juufa ngi fi baayam a ngi fi doon mbër. et puis Mbaye Diouf mi bëri Eumeu Sène ñaari yoon ak Mbaye Diouf ak ndewaan mi ko yor te man mii di wax ak yow lamb am na loolu ma ci yàlla may. loolu yëpp bëgg naa ko. bañoo ko ci combat bi. bañu ma ñu jàpp ko ne jàpp ngem. loolu kay laa gën a bëgg. toog nañ fi dégg benn champion un grand champion mu ne mbër bu njool day bañ laaw. Roog Mbalax a ko wax. waaw bul ne grand champion. waaw grand c'est non attends kooku man d'accord c'est un grand champion. d'accord naa champion de. c'est un grand champion. d'accord naa waaye xam nañu ko bu baax it nag. 1200 prise la wax. Roog Mbalax. non waxtuñu loolu. Roog Mbalax laaw bi palaake ku mu mës a bëre palaake la daane. waaw dafa nag non. ci ba prise bi mu prise Pape Cissé benn yoon la ko def ba mu ko defee Ibou Diop de ko ba mu deppu. mais Roog Mbalax ñoo dekk Medina. mais Roog Mbalax saa la ko faut lui reconnaître saa la ko dàq bëre ba di ko rab. mook Zal. non ci façon bi mu waxee. bokk nañu écrit. mais bokk nañu di bëre mbapat man maa la leen gën a xam. mais su Roog defee Mbalax Saal gënu ko woon a 10.
teeroog mbalax fu ñu doon bëre lese lay bindu saal bindu luur di daan ñu mu mën da daan ak fu mu agul ñun roog mbalax xamul Taphatine. non sur les faits parce que bi Taphatine nekkee di génn fekk na moom mu débranché wu ci la moom pour moom Tapha mënul bëre. mbër buy def laaw par rapport ak ku njool. waaw loolu la lañ affaire laaw mënul laaw ragalu ba roog mbalax xam nga bu taxawee ne Taphatine ay xeex ci Eumeu Sène laaw fii lii rek lii rek ci bët mën naa gaañ nit ñun xam nañu ko ku mu mën a doon di nga calculer ku am parce que bëre door la xam nga laaw moom mbitiwut parce que xam nga ne laaw boo tegee tableau bii rek bu dikkee ci lay dal la nga ragal kay mooy arrêt gauche droite yu dal borom di déplacé wu loolu moom la ñuy calculer waaye laaw kay ku ne xam na ne laaw ka ne doon dox di jël laaw nga koy jël ñaari loxoom yëpp ay ñëw de. waaw en tout cas daal yàgg na fi bëre te laawagu fi kenn mu daan. man moom bu dee xeex bi moom. laawagu mbër mu daan bu dee xeex bi moom. xam naa ni Taphatine. mais waxi roog mbalax moom man daanaka bul ma ko wax parce que du analyse su xam-xam ci ni mu analysé. waaye bu dee bëri non yow d'accord nga xam-xamam man roog mbalax xam naa ne. mën na bëre kenn dàqu ko bëre mais keroog waxeewut xam-xam. parce que xeex la wax daa war a wax ci bëre bi ci Eumeu Sène lu nu ko jiiñ ci bëre rek man d'accord naa. moo tax parce que man dama ko teewe mu bëre mbapat ma xam ko bu baax. non dafa ne Tapha xeexee Eumeu Sène bëre daan. loolu la non déet den na ne Eumeu Sène bëre rek waaye daan moom mu ci loxo yàlla. et puis da ngeen dugg Pikine. moo tax ma ne la mën naa xeex dugg si ñu ronni ko mu jaaxaan wala mu xeex dugg si ñu nguufaan ko wala ñu dajale ko takk ko cabaxal dóor ci suuf. song moom da ngay song rek sos songi woon na fii song na ba tey daan song nañu dogale da nga daa rek moom mu song. score contre Pikine 2-1 lay doon pour Pikine wala 2 pour Bawol. ñun fii mu toll boo bëggee dégg-dégg. waxi Boy Niang waxi Ama Baldé tegge nañu ko nale. non ñun Eumeu Sène fii mu toll. Eumeu Sène du kes Eumeu Sène mooy porte drapeau. mais d'accord mais Eumeu Sène la ñu jël avance am moo nekk hors de jour. ñun dañuy analyser rek. ci non d'accord naa li nga wax mais ñun ci Eumeu Sène la ñu concentré wu. fii mu toll dañuy analyser rek. waaw balaa abu nga. parce que ñaari localité la. waaw man li ma ci jaaxal mooy. mu tënk nga tënk Eumeu Sène Taphatine. dañoo nekk ci sport bu pare nekk ci sport de combat te en sport de combat l'âge compte. xam nga ñaari combat yi ñu joxe fii benn bi le 6 mars 2011 la woon bi Gris Bordeaux di Eumeu Sène di ko daan 12 ans ab donc. il y a 12 ans il y a 12 ans. Eumeu Sène boobu la ñu gis la Eumeu Sène di il y a 12 ans ak la Eumeu Sène 12 ans après mënul doon benn c'est pas possible. le Taphatine qu'on a vu battre Yékini Junior c'était le 1er janvier 2018. 2 ans la rek. 5 ans quoi 5 ans 5 ans. ba le 12 ans ba le 5 ans donc ñaari mbër yi bokkul. machine moo gën a néew di ay année place. 7 contre 9 boo xoolee Eumeu Sène dafa am 11 victoires. am 8 défaites am 2 nuls am benn sans verdict muy moitié 11 moitié 50%. ay champion la daan nag sax. non maa ngi ñëw foofu loolu ci lecture bi la. lecture bi bu jeex. non kii li muy wax lu tegu ci lecture bi la c'est-à-dire que dafa lay moitié la 11 la mooy 50% de réussite. Taphatine am 15 victoires am 5 défaites mu nekk 75% donc en termes de pourcentage. Taphatine moo raw Eumeu Sène mais en termes de qualité d'adversaire y a pas photo entre les adversaires de Taphatine ak adversaire u Eumeu Sène Eumeu Sène dafa daan ñëpp ot mi Modou Lo daan ñëpp daan Balla 2 fois daan Bombardier 2 fois daan Lac de Guiers 1 ci daan boo xam ne daan bu métti daan gi Gris Bordeaux kon dafa daan loolu koy d'accordal naa ko bu baax. kon loolu c'est-à-dire que boo xoolee adversaire yi. et puis daan tamit ci mais Abou sur le palmarès su fekkee dañuy yem sur le palmarès on peut désigner le favori. palmarès bi. waaw le favori c'est qui alors. voilà donc Eumeu Sène wala. non parce que déedéet. c'est-à-dire c'est ça. dafa dugg Bawal daan fa Zallo daan fa Mbaye Diouf. waaw moom Mbaye Diouf daan ko. Mbaye Diouf it daan na ko Mbaye Diouf daan ko. Mbaye Diouf it daan na ko benn sans verdict sax ñoom ñaar bëri nañu ku ne daan sa morom ba pare ñu am benn sans verdict. ñoom maa leen seetaan seen combat yooyu. et puis benn bi sax sans verdict ba sax Mbaye la ñu jox victoire. benn bi du grand combat am na ci budul grand combat. ci ñaari combat ñaari yoon la ñu bëre. est-ce amu ci budul sans grand combat. non dañoo jëkk a bëre. bi ñu bëree ci la ko Mbaye Diouf jàggi fag ko. mu def 3 appuis bopp bi laal. waaw joxewuñu verdict jaas yi génn nag paaka yi nit ñi daw. dimanche ja del si ñu jox Mbaye Diouf verdict. waaw ñu bërewaat
sëñ Modou Niang ko tegoon Eumeu Sène daan ko. Eumeu Sène daan ko Eumeu Sène moo sëñ Modou mu tëggit Eumeu Sène combat bi ko génne contre Ouza. ca stade bu mag ba. Eumeu Sène moom ay combat nga neex te mooy mbot ba mu mbot ba mu mbotoon Ouza. waaw donc foofu mais pour jeexal li tuuti muy rek wax am solo la waaw. mooy pour en terme de motivation dama jàpp ne tey Eumeu Sène n'a plus rien à prouver ci làmb. il est à la porte de la sortie day dem gagné na lépp donc gagné nga raaya bi mooy le deuxième lutteur de Pikine à avoir gagné la couronne nekk na fi meilleur lutteur ANPS 2017 2018. ak daan ñu mu daan ko dama defe ne bu amee ku war a gën a bëgg maanaam Eumeu Sène amatul lu muy prouver Tapha Tine moom moo am lu muy prouver Tapha Tine moom moo soxla la couronne. la couronne moom moo war a bëreeg ñeneen ñu bëreegul Gris Bordeaux moo doon ci kon de jàpp naa ne en terme aussi de motivation Tapha Tine moom moo war a gën a gonfler que Eumeu Sène donc loolu moo tax ma jàpp ne combat bi ci foofu laa ko kiiwee ma yooyu daal man yooyu analyse man. war a mën a daan Tapha Tine. Bécaye maa ngi lay nuyu bu baax. non nuyu woon nga ma su ma rakk des fois boo laalee bawal rek yaram bi day xaw a tàng. mooy bawal. mais nag. non. xaaral may ma ñëw dama ci waxu farce rek la ñuy wax baax dañuy jaay yow xam nga ma xam naa la xamante ni ba te li nga guux ci làmb ak archive yi nga am ci làmb kii dàqulu ko ndax amul dara lu la réer moo dama lay draay ni rek ci biir toogaay. mu ngi lay ceen ci maayin de. non ceen ci maayin amul. non yaa ngi koy ceen ci maayin. yaa ngi koy ceen may ma rek. non yaa ngi koy ceen ci maayin. non bu ko ceen ci maayin. Fara may ma rek ma ñëw. da ko bëgg a nelawal. man da ko bëgg a nelawal kay. da ko bëgg a nelawal ci lam man xam affaire moo ko Pikine yooyu mën naa ñàkk fii. waaw may ma rek ma ñëw. non mais waxal ci diggante Eumeu Sène Tapha Tine. xam nga da ngeen di laaj sa waay mu wax ba mu jeexal. waaw tey fii nag yow yaay wax. léegi nag ma aaye. ah mais yow dañ lay laaj. bàyyi leen man nag ma wax. waaw dañ lay laaj. ayca bisimilah yow li nga bëgg lépp doo ci am dara. yow fa dem de benn. Bécaye dafa am fu ngeen xaw a juumee wax jii yàggoon naa bëgg mu fekk ma fi ci waxi Eumeu Sène. waaw. analyse moom bi mu joxee. ci Yékini Moustapha Guèye ci Yékini ci Moustapha Guèye ak kan. tey ak Bombardier Tapha bi muy bëri Yékini bi muy bëri Tyson jeexal na ci làmb feeñal na ci jëmm ak yaram wane ni jeexal na c'est clair Moustapha Guèye mi ngi jëkk a commencé wane ni jeexal na ci diggante ba Serigne Ndiaye bi muy fausse Serigne Ndiaye muy jaaxaan. ngay xool yaram bi xool bind bi gis ko mu enflé commencé ami kollu nga xam ne Moustapha Guèye man nekkoon met nekkatu fa te mbër ay sportif bu mu mën a doon yàlla ko ci weñ mbaa ngay footballeur mbaa ngay mbërum làmb mbaa loo mën a doon met bi ñu la wane woon ak ñande bi nga yoroon di gaaw di am physique soo demee ba commencé jël volume yaa ngay jeexal. di am ay femme. waaye yaa ngi jeexal dama la koy leeral ba mu leer. am nañ li may am nañu ko xam. Eumeu Sène damaa bëgg ngeen di bàyyi di méngale Eumeu Sène ak mbër yi mu bëree tolloog ñoom làmb ji ngeen di jël code paaru Eumeu Sène li mu daanu ak ñoom li ñu daan déedéet du benn waru leen ko def xam nga tax waru leen ko def. est-ce que Eumeu Sène moment bi mu doon bëree ak temps bi mu fi bëree ñi ngeen koy méngale ci victoire ak ay défaite moment boobu ñu ngi bëree tontuma foofu. dafa nekk élément boobu kenn mënu ko dindi booy def kii dafa nekk. nangu naa booy def analyse élément yoo xam ne mënoo ko dindi analyse la mënoo ko dindi si mais Eumeu analyse Sène bi muy bëree di daanu combat yooyu ay moromam la doon bëreel. loolu de man calculé wu ma ko sax daanu yooyu de man defuma ko. waaw non non am na sax boolewuma ko ci non si analyse la sax parce que ñoom dañu nekk si benn carrière sportive. xam nga tamit am na bara foog ñu analyse xam nga am na xaaral ma ñëw dañuy waxtaan ci waxtaan lañ ne. ci plateau lañ nekk di waxtaan àdduna di ñu déglu. am na ku bëre ci làmb. sama tànk bay xasan ci suuf nag. di ngeen ma may de. bu ma dee wax bu leen cof-cofal wax ji. bu ko defee rek dootuma bokk. merci beaucoup dama ni Eumeu Sène ay moromam la bëreel di dem ci temps année bi mu doon bëre boobu Balla Gaye bëreegul boobu Papa Sow bëreegul ñoom kii ni nga ko waxee booy bi mu doon bëreel. Mbaye Diouf ñoom ñooñu la doon bëreel ñooñu. Ousmane Eumeu Sène Diop waaw ñooñu. Eumeu Sène moom mën na leen fi ñu jeexal bu yàgg. waaw moom mu continué bëre. beneen bi ngi des mooy damaa am lu ma xam. mooy lan. ci Eumeu Sène. ci bismillah. si Eumeu Sène seen kër kenn rek la fa mag mooy xaadim. waaw. kenn dong la fa mag mooy xaadim. ma judd lu ko yel ko mu nekk tout tànk bu ndaw. nekk xale bu ndaw dugg ci làmb te boobu matul làmb. Eumeu
Sène bi ko Tyson di récupéré ci làmb di ko indi groupe am boobu fekk na màndi na ci làmb bu yàgg jeexal na mbapat. boobu Tyson dàq ko bëri. déedéet. merci beaucoup. Eumeu Sène bi mu ñëw di bëri ñoom Balla Gaye xam ban saas la am dafa ñëw fekk ñaari xare yu feeñ ci duggu làmb toll ci tonalité xew di dem seen yoon làmb chiffre leen mu ñëw pëtaxul seen biir. muy Balla Gaye ak Lac de Guiers. looloo ko sànni mu àndaat ak ñoom semaine boobu di dem looloo ko indi fii mu nekk nii waaw bien sûr. nañ ko analyser loolu tamit nañ ko ci boole. mais ba muy bëri ñooñu bëreewuñu. bëreewuñu moo leen jiitu foofu. mais xale yi dañ koo tap làmb garab la ci kaw lay. dafa am loo xam ne si béykat naa la ko leeral. man nag làmb moom. Mansoor ñun xam na ne mag ak màggat du benn. mag ak màggat. waaw du benn. mag ak màgget. du benn. lan mooy mag. mag mooy koo xamante ne nii am nay at. waaw màgget. ku màggat moo Eumeu Sène bëri na ñoo xamante ne nii màggee na leen 10 ans te màggat nañu ci làmb ji fu nu bëree ñu ne leen jeexal nañ. jeexal ngeen. loolu la mu gën leen a dëgër loolu Bécaye waaw même ma ñëw nag mais ma ñëw Bécaye loolu laa la wax bi ki dem fële mais Bada yow bi ngay wax amul benn yoon bu la Mansour daggee non dagguma ko dama koy expliquer rek bu ko indil benn mais dëgg c'est vrai waaw comme c'est vrai dama koy may sax may leen dama koy may mu putoxlu bàyyi ko mu expliquer mais nag moom bëgg nii boo leen dégloo nii doo wax de. ah non di ngeen ma may ah non moom moo aye Eumeu Sène ngeen di wax waaw ci Eumeu Sène laa leen di topp ci Eumeu Sène lay tontu après na ñu poser question yi yéen du waa ngeen dugal question yi voilà Eumeu Sène bu ku mu neex neen mag la ku mu neex neen màgget la ñun tamit xam nañu jugement yi bëri na ci làmb ji du fi jeex am pagaay waaw bari du fi jeex waxuma kenn non waxuloo loolu non tudduma kenn xool wuyu ma waxuloo loolu dama lay leer benn affaire bu tuuti kii Eumeu Sène di bëri nii sama doom la Tafa barke Alaaji Malick Si waaw te benn mbër bu dëkk Sénégal dëkk Pikine jaraloo ma may sayte beneen mbër déedéet du ma ko defal kenn waaye ci bëri rek ngay wax logiquement laay wax ci lamb ak sport lamb li war a xew suba ci diggante Eumeu Sène Tapha Tine kenn xamu ko yàlla rek a ko xam yàlla rek ko xam ku fi xam gannaaw suba lan nga war a reer nag ma ko fii amu fi déedéet kon nag nañ wax ci sport mais est-ce que Eumeu mën na ko daan ci congo lu ne mën na ca am non ci analyse lu ne mën na ca am dafa nak rek lu ne mën na ca am xam nga sax dégg naa ko mu wax benn affaire ni juyaloo beeg weesaloo bi waaw loolu guddum xel la rek xam nga moom dafa yeewu mais nag le droit préparé athlète mais amul droit bàyyi leen ma ma wax mais dinañu posé question Bada Dione bu préparé Tapha Tine ba mu toll fii am na droit de Tapha Tine day xeex ak Eumeu Sène am ci bëri da ko jël nangu naa ko nag nangu naa ko mais ko ñëw ci loolu non nangu naa ko rek nangu naa ko mais dama leen di leeral rek ci leen da nga ko côté de Eumeu Sène ku jàpp ne mag la le jour de combat xaaral loolu rek ba ñu àgg ci bisu làmb ja sur le terrain. doyen Mansour. Tafa tamit xale doyen Mansour benn question. Tafa it xale la de. doyen Mansour benn question Tafa du xale de. mu déggoo ma wax loo ba tey dama bëgg ñuy déglu yaa ngi ciy teg kontaan doomi buur géwél nga am doole waxuma Tapha Tine ni mag la dama ni Eumeu Sène ku jàpp ne mag la laa wax. doyen Mansour. mais Tapha Tine kenn du ne xale la parce que xale moo tax ñu naan ko xale nga. doyen Mansour bàyyi mu poser la question. doyen Mansour dafa am question moo xam ni. ñëwal Bada daf ko daw. muy lan. muy les combats de Pikine contre wala de Pikine contre. non loolu boo ko indee da ngay wax loo war. non yow laay wax loo c'est-à-dire yow laay wax loo parce que lu tax. am na fa benn victoire gis nañu Tapha Tine. waaw Tapha Tine. waaw défaite yu mu jël. waaw ci Balla Gaye. waaw ak ci Ama. waaw. da fekk mbër yi diriger le combat. mbër yi nga ne lan défaite yi mu jël. ci Ama ak Balla. ak kii ak Balla. daf leen a bàyyi ñu diriger ko. Balla dëkkul Pikine daf leen non non mais damay def analyse wu. day analyse en général. moo tax ma ni est-ce que Eumeu Sène. waaw dina oser diriger le combat contre Tapha Tine. xam nga dama lay wax benn affaire bu tuuti rek. bu ci teg code de. dafa naaka rek. non nangu dafa naaka rek non nangu wax waaye kon nañ yàq wax ji. déedéet am na loo xam ne si moom mënu leen a muus ba am ko. non dañ ko war a am mooy fi ñuy toog ca maak am ma seen kër. jóge fi dem feneen fi ñu entraîné ji ak lañ fa côté ba pare ma décoté ko fii mu ko def lànk laay dem. mais dama xam ne dama xam ne Boy Niang da ngaa ëmb Boy Niang indi ko mu jàkkaarloo Tapha Tine xeexul bëriwul Tapha Tine moom na doylu ma Pikine damay jàkkaarloo Eumeu Sène. andi ma combat bi.
andi ko. indi benn Tapha Tine Boy Niang. Mansour andi ko. Mansour Mansour. jox ñu ko ma Tapha Tine combat Boy Niang bu ma sañoon. ñu teg ko ndale te jublu ci bii. barke yonent bi li nga wax laay def sax. waaw li nga wax ni. mais da nga war a wax bàyyi naa ko. teg naa ko ne duma ci waxati. ndax sa kooku sax dama ci war a wax. Tapha Tine lañ jox victoire am na victoire bu leer. nga jël. na jël léegi nga jublu ci Eumeu Sène. lamb am na revanche am na. léegi Mansour. waaw. ko doyloo. non. man musuma bëre. bërewaat dina am. si man musuma bëre mais dama ni actuellement adversaire yi may bëre fii yi ma mës a bëre ku ma ci bëre na maa ngi 6 fois. wala 5 fois. loolu mënul ñàkk. mbër day bëre ak mbër bërewaat ak moom. booy bambara dañ ko boole Mbaye Guèye booy bambara dañ ko coppet sànni jàll ba. waaw maa te ko. boobu Mbaye Guèye neexut a bëreel. déedéet ñu boolewaat la booy bambara dañ ko coppet sànni ko ci gannaaw. waaw. ñu ne am rëcc la ñu boolewaat ko Mbaye Guèye dóor ko mu daanu. dóor ko mu daanu waaw. mais il faut ñu revenir sur combat wu. Tapha Tine Tapha Tine Boy Niang il faut ñu revenir. non Tapha Tine Boy Niang il faut ñu revenir. parce que ñëw ci Tapha Tine. xaaral may boo xam ne non xam nga lu tax ma. non du ma ci wax li tax bëgguma ci wax. attaque bi booy dafa nekk sama booy yi booy bu yaru te boo ci duggee ay wax te booy yaa nee na bu jeexee jeex na. gars yi il faut ñu du ma ci wax. mais Eumeu Sène yaa ngi ci doon développé. il faut ñu nangu. Eumeu Sène ak Tapha Tine. waaw mais eggaleel loolu. boo paree après ba ñu ñëw waaw non dafa am lu ñu dafa mais boo duggee ci Boy Niang dafa nànk rek Tapha Tine rek yàq. dafa nànk rek kilifa ngeen di waxal ci làmb am na loo xam ne boo ko bëggee joxati du man maa la ko fay tegal. di la leeral dara non dama ko du def. damay ñëw suñu préparation. di leeral Mansour Diop yow dama laa daan kii dafa taxaw ni mag ak màgget duñu benn. waaw dégg naa lépp xam naa li ma wax. xam naa li ma wax. loolu am na beneen bi ki des décortiquer na diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine moom décortiquer na ko. waaw léegi nan nangu naa nañ ko bàyyi noonu ba bés. déedéet du ma leeral dara. du ma leeral dara. da ngaa pare non Mansour. waaw benn question. pareeguma. mais Mansour benn question rek. pareeguma. adduna benn question laay ñaan. Mansour. dama déggoo ma de. dama la pareeguma. Eumeu Sène dafa parewul quoi. waaw pareeguma. Mansour jekkuma. lan la ngay déyee ko mel ni Tapha Tine. benn question rek laay ñaan. bu nangoo wax ci yow mos nga gis dëkk naa la micro fu ne dëkk naa la micro fu ne nga wax du tàkk. dëkk naa la micro fu ne nga wax. bu fekkee ne Tapha Tine lan nga gis est-ce que ci moom seetaan nga Gris Bordeaux. non père xeex bi la gis ci Tapha Tine xeex bi mu gis ci Tapha Tine moo ko. moo mën ci àdduna moo raw xeex bi Tapha Tine yor faram. Tapha Tine moo raw xeex bi Tapha Tine yor moo tax père fi mu ne nangatul wax. déggoo ma de. bara joon bi déggoo ma de dama ne déglu ma fii xam nga geofrage yi. Bada. xam nga geofrage mooy kat Tapha Tine moo dàqee xeex geofrage. grand bi xam naa ko. grand. non kon xeex bi arrangé na xeex bi arrangé na Eumeu Sène. Mansour grand bi day teg xel. dafa am ñaari combat référence. xam nga combat bi bopp la nu ko bëgg a bëree waaye combat bi bopp ak dar dina bëri bopp ak tànk lépp. dama ñaari combat référence information moo jot. pour combat bi. ñaari combat combat rapproché bi référence. Eumeu Sène di préparé moom Père Mansour Diop yëg naa ko. mais mënul bañ a doon combat rapproché. mais li ngay préparé. loolu dama kay yëg loolu xoolal. vidéo yi gis naa ko. mais wax du xam-xam. non xam-xam la kay. loolu dafa yomb. mais combat rapproché bi ngeen di préparé. wax du xam-xam. non combat rapproché est très dangereux pour Eumeu Sène. est trop dangereux pour Eumeu Sène. non kooku Eumeu Sène bu soree Tapha Tine dóor ko da koy rapproché. combat rapproché bi ngeen di waajal. combat rapproché bi ngay waajal di. oui ma combat rapproché est trop dangereux pour moi. non mais man Babacar. non Babacar gis naa. gis nga vitesse. combat bi vitesse bu de doon frappe. ni dañu koo suppi mbapat. bu doon dañu koo suppi mbapat. mën na maa waat ci yàlla ak yonent bi ne mën naa ne mën nañuy bëree chaque dimanche Tapha di ko daan. pour xeex bi ngeen di jox Eumeu Sène moo tax ma lay ne bu nu ko. bu nu ko defoon mbapat tey. wóolu naa bi wallaahi bëre bi ñu ko jox laa la wax. jox Tapha xeex bi. mën naa waat ne bu nu ñu andi woon ca géej mën naa ne ñuy bore avance bi. par 100 000. grand Mansour même benn combat ku daan jël boo moytuwul. benn question laa lay ñaan grand. mais bëre bi dafa bëri ñun amuñu bëre loolu moo ñu génnal. non am nga bëre kay. amuñu bëre. benn question rek laa lay amuñu bëre ko amul bëre dina ko daan. amuñu bëre ñoom dañoo yaakaar ne Tapha dañu ko fee tey rek pour ku dikk ne coppet mu jaaxaan. loolu daanu expérience la de. grand daanu expérience la de. dafa mel ni daanu lu bëri. boo déggee ñu ne la mber bi am na expérience mooy bëre lu bëri de Eumeu Sène expérience bi tax ngeen di wax mooy bëre lu bëri lépp loo daanoo di nga xam ne fii mën nga fi daanuwaat. te waa ji mber mu mën a bëre
boo koy jël da ngay bëre. Eumeu am na 8 doo défaites. jël décision pour xeex de. Tapha Tine 7 défaites. 5 défaites. Tapha de bëri moom doo bëri moom combat rapproché. benn laaj. ah suñu ma ko may. ñun dañuy bëre benn laaj. benn laaj Babacar mu ñëw. benn laaj mooy. dafa am ñaari combat référence yoo xam ni mën na jouer ci combat bi. muy combat Boy Niang Tapha Tine. waaw. ak le combat Tapha Tine. Yékini Junior. Yékini Junior. xam nga combat Yékini Junior Tapha Tine dafa révélé. mën a bëre. bu Tapha Tine. xam nga lu daan Tapha Tine kii Yékini ci combat bi. waaw. double contre échelle la def dëbb col Tapha Tine ñaari loxo yëpp. amatul feneen. wetu Tapha Tine ak bis dafa yaatu. ak monel du caaxaan. may ma rek ma ñëw bàyyi ma rek. bàyyi ma wax ak yow tamit bàyyi ko waay parce que nii ngay waxee nii su ma neexee damay waxee noonu mais du ma ko def xam nga tax du ma ko def defal naa ko rek yow bu dee dañ laa indi la taaral mën soo jóg du ma tàkk. du ma tàkk mu dafa mel ni xam nga sori woo ko de mais nag sori woo ko de. dama lay wax rek ñu ne dañuy wax sax décortiquer la ñu def. man ci xam-xam la répondre la ci xam-xam la yow ma laaj dama ni. Yékini Junior. Yékini Junior double contre échelle def Tapha Tine. bis sur Tapha Tine dafa yaatu. mu bëgg a dajale ñaari loxo pour ceinture ko par force ba pare yàgg ca wet ga. Tapha Tine di ko ŋoobu. daw loxo ba sëxal ko di ko ŋoobu. Yékini gi gën a approché wu. Tapha Tine di xool suufu tànk bi. mu dem ba di ko takk ko. non amul jàpp ba jàppul. waaw non jàppul. loxo ba dajewul. moom loxo bu dajee mu dajee. moo ko tax a yàgg ca wet ga. Tapha Tine bi ŋoobu ko di ko wan ni ko sa loxo jóge ba tànk bi jege rek la ko yóbbu Osimita. Osimita la ko yóbbu parce que pourquoi mooy ñaari tànk yaa daje. mi ngi mel ni Yékini ak Bombardier bi ko Yékini di dóor ci kaw. soxlawul dóor ba dafa bëggoon mu jege ñaari tànk yi carré bu ca xamal ko mu dem. cabaxal ko. kon ñaari mbir a ngi fi. soit le combat rapproché doo leen ko def wala doo leen jéem a ceinturer Tapha Tine wala Tapha Tine mun ngeen ko ceinturer parce que yéen am ngeen avantage yu loxo yu gudd. xam nga li ma la bëgg xamal. mais loolu tax ngeen préparé combat rapproché. mas ngaa gis Eumeu Sène daw ci diggu làmb. daw waaw. waaw contre Gris. ban la. contre Gris dem na bay génn saako yi. non. dóor bi dóor yi méttee. non da ngay calculer. wane waatal yow dóor. ah si da ngay indi xeex bu métti. xeex baa métti. ñu dóor ko mu. waaw loolu kawoo la. kooku kawoo la. ah dafa jël coup kawoo. la ko yóbbu noonu muy dem di tettari. waaw du moom moo yóbbu boppam. coup kawoo léegi muy dabu ji moom bañ a daanu ji. moo ko war a muy tettari noonu. pour récupérer ji ko. il avait pris un coup. waaw mi ngi nii waaw lii taw la. moom mooy indi blessure ku daw doo sonn si. da doon wër. waaw parce que dafa jël coup kawoo. daa gisatul. waaw dafa jël coup kawoo ku jël coup kawoo moom dootoo gis. li lay dimbali mooy say tànk mbaa nga daw génn làmb ji te li xew léegi ci daw génn làmb moom bu ko wax kenn ndax champion fi ndax ko na bëri ci diggu Sénégal ñoo fi xewal loolu ñoo ko fi indi ñu doon la nga daw génn saako yi. ba xale yi jàpp ci di ko def. tegg ci sa bët xam nga. mais est-ce que mën nga ñu analyser le combat. non loolu sax du dara. le combat Eumeu Sène dama la boo xam ne kenn mësu ko gis xoolal wuy ma. le combat Eumeu Sène Bombardier est-ce que mën nga ñu ko. Eumeu Sène ku bëgg a defa moom combat rapproché di ngeen ko def. non combat Eumeu Sène moo bëgg a def combat rapproché. àggal ci loolu. non Eumeu Sène mënta bëri Tapha Tine te du doon combat rapproché. ñun danoo yàgg ci làmb. waaw Eumeu Sène bu taxawee fee Tapha taxaw fee ay dóor. munul ne. léegi dafa taxaw fële. waaw Eumeu Sène taxaw fee. ñoom ñaar seen job sax may leen loolu. voilà. moo tax may leen loolu. c'est pas que Mohamed Ali Touabou Dior. Tapha Tine gis nañ seen combat. c'est un combat yaa nga fi tuddee ci combat boobu de. man non mais xam nga man ban laay tudd seetaan nga Touabou Dior Mohamed Ali. Touabou Dior. Mohamed Ali bu mujj. waaw Mohamed Ali bi at yu sifflé mi ngi ci tànki Touabou Dior. waaw parce que xam nañ Touabou Dior mooy Tapha Tine Touabou Dior moo doon Tapha Tine. bon xamal lu waral loolu. waaw bañ mu door. da deet dakaay bu jaabatle. Touabou Dior dafa daan Mohamed Ali. waaw ci xeex. waaw. Mohamed Xaali xam ni. diggante moom Touabou Dior bi. faayit moo jeexalal làmb ji tey. te du reculer parce que pour reculer li mu bëgg jot ci Touabou Dior ko jot. moo tax mu xew Mansour damaa xam làmba. Mohamed Ali dafa taxaw ci kanamam pour Touabou du dóor ba Touabou ba Mohamed Ali. xam nga lu war a taxaw ci kanam Touabou mënut a xàcc bu xàccee rek dafa xàcc rek.
Ali Diop. ah si. c'est normal ah si. xoolal Bécaye. loolu la ñuy waaj. Bécaye kaay ma wax ba futu dama la wax dama ne lamb. su ngeen gisee may ma dem ma ñëw waaye bàyyi ma wax ni 100% tey mooy dañoo dugg ci foo xam ne nii Eumeu Sène mi préparé Tapha Tine ci combat rapproché. est-ce que lamb yëpp benn la. non mais lamb yëpp du benn mais Eumeu Sène est-ce que combat yëpp benn la. mais Père Massou Diop. Eumeu Sène ñetti am na ñoo xam ne combat rapproché nga bëri ñoom. waaw dafa nag am na ñoo xam ne da ngay def ak ñoom rapproché pour combat bi gaaw a jeex pour nga am foo jaar ba jël ko. waa si. am na ñoo xam ne si da ngay def combat rapproché ak ñoom pour bu ñu la dóoree nga mën a def répondre ndax xam nga bunt bi nga leen dóor ji kawatee. mais am na ñoo xam ne tam boo leen rapproché duñ mën dóor. waaw ndax xamul lu ñuy bañ. loo xam ne sax du ñu mën dóor. parce que dañuy xam ni bu ñu xeexee ñu jël leen. moo tax du ñu mën dóor mais père est-ce que Eumeu combat rapproché la war a bëre ci combat bi. combat ba Eumeu Sène mën na cee bëri lépp. non distance. ngay bëre kuloo sut. mën naa non sut ak kan moo sut. Tapha Bombardier ak Tapha Tine Bombardier ak Tapha Tine ku sut. non mais bul boole ay qualité non ay qualité dama ne sut nga ma wax. non boo duggee crochet court ak Eumeu Sène père la. bëri na ci non dégg nga dama la Bombardier ak Tapha Tine ku sut. man de Tapha bu ma sañoon ngeen dindi xeex bi ci moom ci bërëb bi. non man waxuma xeex de. non waxuma la ñoom ñoo la ciy topp ci xeex bi kay. non Tapha dafa wane xeex non man du dugg ma ci xeex bi dama ne est-ce que Eumeu Sène war na bëri ak Tapha Tine combat rapproché. et bon Mansour. ñun daal dañuy bëre si bëre door. bëre door mën ngaa dik bëre door. Mansour kii nee na la bëre door lay bëri. tey waxtaanoo de. bay ba la xaaral Mansour. arbitre bi sifflé na doon na nuy dóorante faf ñu jàppoo. waaw dama lay laaj. wax léegi jàppoo nañu. ci lamb la léegi loo gis foofu. nga ni dégguma la ko. jàppoo nañu. ñu kërtëm ñu ne ñépp ku ne jàpp ngeen. kooku nag moom bëree fa def ak bëre fa nekk. loolu ne mën na fa am. loolu ne mën na fa am. mais kaay man ngay waxal waxuloo benn bu mais Père Massou Diop Eumeu Sène war naa jàppante ak Tapha Tine te xeexut ak moom. ko gan la Eumeu Sène mën na war naa mën a seet sa ngemb te xeexut ak Tapha Tine. waaye non la gis nga Fadam. non yow dafa mel ni mosoo takk ngemb non damaa bëgg nga déglu. mais dama lay laaj ndax Eumeu Sène may laaj wala laajoo ma. dama lay laaj soo ma laajee la may bàyyi ma tontu. ñëwul voilà merci beaucoup yow yaa ngi tax sax nit ñi seetaan di am yu saf yu ñuy am te warul nekk. dégg nga dama ne la wuyu ma yow c'est ça non du noonu. dama laaj wuyu ma am ma seet. mais danoo war a am yu saf yi. yu saf yooyu nag dañu koy jaay de. bisu làmb ji lañ doon de du fii lañ koy jaayee. non mais dama xam ne Eumeu Sène day bëri adversaire bi mel ni Tapha Tine. waaw. te di dégg exemple bi dama la koy jox te bëgg naa nga tontu ma. du fekkee ne war naa laa tontu. waaw defal ndànk rek ma ñëw. Tapha Tine benn bu ñëwee ci làmb guddi yi ñu toll li ma gis muy def. waaw. Eumeu Sène bëgg na ko def. kooku lan la Tapha Tine day daggale waatoo bi. waaw. seere la. waaw ci côté ba ngay xeexee. waaw seere la ndox ñaari paa ñëw ci sa kaw. ndax bu ko defee Eumeu Sène bu déclenché gauche droite am yooyu ndax benn dina dajeeg Tapha Tine ci congu. ñaari bërikat la ñuy war a taxaw nekk ay champion ñu boole leen jox leen centaine de millions kenn ku ci ni ku ñu gëm ni la ngay def mën nga ko. Tapha Tine def ci làmb loo xam ne kenn dootul naa tàmmil ne mën na bëri wala mën na xeex. dégg nga fi waxee ba Eumeu Sène ay qualité am kenn dootu ko wax. léegi nag nit ñi liñ ci contesté mooy Eumeu Sène daa amal Tapha Tine njool la Eumeu Sène naka lay bëri Tapha Tine. combat rapproché. non loolu du ma ko man du ma Père Massou Diop mais loolu nga préparé mais loolu nga préparé Père Massou Diop. xanaa jënd na non mais ma gis naa vidéo yi. est-ce que mën nañ jàpp ni. gauche droite bi Eumeu Sène bëree Bombardier noonu lay bëree. est-ce que mën nañ jàpp ni Eumeu Sène la toogal te Bada Dione expert non mais yëg nañ lépp. kawkan la Fadam. mais Bada Dione nii moo la xam ne est-ce que mën nañ jàpp ni mu bëgg mooy xeex ak jàpp ci ngeen Eumeu Sène xeex droite fi ma toog nii daal Fadam est-ce que mën nañ jàpp est-ce que mën nañ jàpp ni Eumeu Sène ni Eumeu Sène bëree Bombardier man xaw ma ci dara man sama yéene rek laa am. Babacar ni Eumeu Sène bëree Bombardier est-ce que mën nañ jàpp ni Eumeu Sène bëree Bombardier noonu lay bëree Tapha Tine. waaye man xaw ma ci affaire yi dara. ni Eumeu Sène bëree ak Bombardier est-ce que mën nañ jàpp ni Eumeu Sène noonu lay bëree Tapha Tine. gis nga. Bombardier ñaata at nga arbitré. yàgg na. ñaata at nga arbitré. j'ai fait plus de 20 ans. toujours nga kal dara ci làmb ci ñaari mbër nga ñëw loola sooy nga gis leneen. non déglu yow. am na wala déet. non man. non arbitre nga. samay analyse c'est des analyses techniques. non technique. waaw c'est-à-dire mais dama la bëgg toujours nga analyser dara nga ñëw doo fa fekk loolu. leneen ñëw. moo tax war bu leen ko fàtte. mais rapproche bi ci warga la jëm. waaw je comprends. gis nga ñaari mbër. je ñaari mbër yu nekk ci état. mu nekk combat jànq. ñii ni kii man ñii ni kii man. ñu ñëw taxaw ci digg géew. léeg-léeg ñu analyser mu nekk léeg-léeg ñu analyser doo fa gis loolu. waaw dama ne mais Fadam damaa gis ba keroog Mansour mu ne ma. Modou Lo Ama. waaw Modou Lo combat rapproché lay def bu arbitre bi sifflé mi ngi set tànku Ama.
lu tax nga nangoo wax boobu te nangoo wax bi. boobu sax dootuma ci wax xam nga sax dootuma ci wax. waaw Pikine laa dëkk. te dégg naa li ma dégg. am nga loo ci dégg quoi. am na luñ ma ci wax. waaye. te duma dévaliser. di décortiquer di non yow waxoo bas sa baa Pikine yow bu paasal nga wax da nga ni mu loolu la ñu bëgg a indi. mais dootuma ci wax Bécaye gis nga man mii. waaw ak Mansour Diop mii kenn man mënuma analyser ci mbiram Bawol parce que moom laa faral du ma la analyser boo ne la lii la ñuy def wala la ñuy def dinañu def lépp rek. du ma ci wax xam nga Mansour it du analyser. du ma ci wax mais Bada Dione yow. déedéet benn question Bada Dione ngeen di bëri Eumeu Sène. waaw. te soo gisee ni Mansour Diop waxee xam ne ñoom combat rapproché la ñu waajal Eumeu Sène la ñu waajal Tapha Tine. te tey jii waajal googu ñu waajal Tapha Tine su ko bu ñu ko déggee. mooy Eumeu Sène bi arbitre du waaj a sifflé day seere Tapha Tine ndax Eumeu Sène bu seere Tapha Tine ndax Tapha Tine dina am distance bu mu xeexee. ak diggante Eumeu Sène. ñun mais xanaa du bëre door du mën naa. non mais Tapha Tine moo gën a am moo gën a long. mën naa dig seere la ngeen jàppante bëre di dégg nga wala da ngaa foog ne Tapha daal Tapha mbër la de du boxeur. et bon li ñu desee ci temps bariwul bëre la 5 minutes rek du boxeur 5 minutes ñu wax ci diggante Siteu. Tapha day bëre. Siteu Lac de Guiers. te daa mën a bëre 5 minutes. et bon man bëre bi laa gën a wóolu xeex boobu ngeen di wax. Bada merci. barke alxuraanul karim laa lay giñal bëre bi laa gën a wóolu. dëgg la man parce que xeex moom ci la nu lay jaare li ñu bëgg ci la nu koy mën a amee coppet bu jeex li ñu bëgg ci la yaloo ñu jaxasoo ci la ñuy wér ñoom provoqué la ñuy wér ñeneen non waxuma la yéen waxuma la yéen dama ne ci bëre ñoom dama la ne xeex mooy ubbi bëre xeex mooy ubbi xoolal bu bëre arbitre bi ne prix dinañ la cokkaas ñun daal dañuy bëre door loolu la ñuy wër cokkaas xam nga cokkaas leen am na ci cokkaas ñu fag